Mam Cheikh Ahmed Tijani bi bima ko waxe batou chef de guerre dama ko wax lu wor ndax dama ko ni du nomination héritage la parce que chef de guerre bi ci yonenti bi la jori mu passé ko directement Cheikh Alhaji Omar El Fouti Cheikh Alhaji Omar El Fouti tepp mawdo tepp seigne babakar jox ko seigne cheikh si malik don na ñepp si malik vous n'êtes pas l'enfant gâté du ciel si malik vous êtes l'héritier ultime de tous les temps ah modèle aussi daïre bi mat ñeko yor ak ndaw ñi ku ci ne yayi protéger ka ci dess bo amul rek daïre bi jaaré fa am nga ñaari busol xam xam bi len gor gui jox ak pass pass bi ngeen am ci mom ñaari busol yi ko ko dajalé billahi te muy deug ci yow ken mënul taxaw sa kanam wax la lu jaaduul nga nangu ko du question mu nek capitaine du question mu nek chef de guerre mais lolou lañ ko bindé ndax turondo Cheikh Ahmed Tijani la wala annani sumitu min amrin bihi dafa am ci walam kéro bañ ko tuddé ba ñew di ndokel goor gi def né da ngeen tardé ndax annoncé nañ mako depuis 3 jours ngen xamne kon nak ku yebu japp lolu rek nga ca yoon wo me sama mi jaro ndono du moy borom te ter du moy borom deynde du daw xare samam du moromu ñi fi nena yow mi do sen moromo lay de sen lay sen kon nak si malik na xelu ñepp dal bu fekke yalla ñax ak yitte lay fay te gem nañ ni lool lay fay goor gi ci kanamu yalla vous êtes le plus riche qui existe kon nak len rek fi dess jaarama goor gi ma qala ahmad yitti jani mujidan إليك يا ابن محمد أنا خم كان اللي مصطفى